Ustazek medem emmede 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 Coot waaw tos bi teel sa loxo yow sama rajo da ngay senn yow senn aussi non tos jum nga de booy tëjal sa làmmiñ sama rajo man nga jéem a jaay affaire dawaga waga bu demee nan booy man dama lay tegal lu teng di bul gis ay étiquette oustaz nii nga jàpp ne man ngaa kalaan sa tante la moo ko wax ne man dama jox di woon dogu kon ba nga doon live la si bàyyi xel tay waxuloo dëgg laa la wax et puis ko ay affaire de sareet ak ay meew booy sama góor du bëri wax naa la tegal benn affaire nag man waga laa xam naa xamuloo loolu ci man dama doon agressé di rey ah ma lay tegal lu teng booy gis nga non xoolal defe naa ay tànta tëjal sa làmmiñ la xoolal tos tëjal sa làmmiñ da ngay nettali non nettali ma wallaahi da ngay nettali na njëkk tey na mujj tey gàlla bi bis boo fi dugal te sa làmmiñ ci lu sa yoon nekkul dama lay waaw billaahi est-ce que c'est clair du dum ba def loolu barki ma lay tegal loolu maa la gën a yegg barki maa Mariama Sey pare naa si billaahi est-ce que c'est clair billaahi dootuma waxat pare naa si dégage ok tëjal sa làmmiñ la ah waaye lii doy na waar dëkk bi daal internet bi lu neex waay wax lu waaye xamal sa morom ci lu ñaaw wax tiktok bi saagante yi mel ni jàmm yàqante der yi ah waaw baax na yi Aline Dia war na cee taxaw de lii wallaay Aline Dia war na cee taxaw waaw loolu seetaan nii. ah man de maa ngi ci war a internet bi lu waaye xamal sa morom wax wallaay. sëy yëpp ñu exposé ko ci biti te noonu dañuy waaraate ba sonn nit ñi gën a dugg rek wallaay. biig oustaz Aline Dia mi sëriñ Aline Dia mi ngi koy waxtaan démb doy na waar lu leen neex la ñuy def. doy na waar de doy na waar lool waaye nag yàlla baax yàlla baax na. yàlla na yàlla dolli sutura la amiin yaa rabbi amiin amiin. ñii nga def daal ci wax marché. ah neex na waa. macha allah yow day nee naa la sa wax ah. moo ma dàqal sax sa jippiir da ngaa sempal yow loo sol mu dem àdduna noonu la. loo sol mu dem kon nag baax na comme boo kontaanee rek kontaan naa. man sa kanam gi mu gisee lu may nam dara. te da ngay màgg di gën a rafet ah baax na. loolu la yàlla defal sa sourire sa rek aaw. sa sourire rek sa Ah. sourire rek sa sourire yàlla yàlla defal la jàmm kontaan naa. ndoo moroomu gone déedéet bokk ak ñoom gone may dikk di waaye ma nga may daan. moroomu gone yàlla la yàlla defal ci amiin yaa rabbi. man de boo reewee rek bis penc urul ali yàlla jox man na ma la jox rek lii yàlla la ñaari junni. barkeel loolu lii ah ëpp naa def ci. sama xol bee sedd ci yow ëpp naa def xoolal. waaw baal ma jël ñaari junni yi toggal la ca ba mu neex. déet defal nii bul dawal yéen man defal nii rek di dencal li ci. yow tey loo bëgg a añee sax. déet man aw xamal benn plat préféré laa am ci àddina li àdduna bi yëpp xam nañ man yaay sama plat ah préféré kon de gënati naa neex. man ah yaay sama plat aw ma lu may bëgg ci àdduna ci am. loo gis mu jege ma rek xamal ne anticipé la rek waaw kon sant yàlla. waaye yaa fi ban jus nga bëgg a naan te. ma defal ban defal ginjeer ah jigéen. waaw xam nga ginjeer gi day fay baax na waaw te bu ko suukar tuuti rek. waaw tey moom bëgg naa gont bu ci yàlla jeex na kon xaaral ma dem marché te. nga téye sa téléphone bu baax te moytu ko ne jërëjëf léegi léegi. ak li fi xew lépp ci kër gii coow li muy rëy rëy yëpp mu jënd galaas alhamdulilah neexul ba neexul waaye soppeeku na rek te pourtant nag amul benn problème c'est que xol bi léeg-léeg moo koy tooñ rek waaye amul benn problème benn. waaw guddi tamit ñu commencé. nijaay. waaw. waaw yow la ñuy xaar yow nañ toog de. nga coordonné rek wala Aline Dia laa doon wax ak téléphone sànq ba léegi di coordonné sama yëfi conférence yi conférence bu mbëllëxe bi ci lañ ne rek di ko coordonné Aline Dia nuyu na leen. waaw maa ngi ci jàmm rek. ci jàmm moo kenn naka jekk. waaw moo nee ci biir
xet gi di ma xeeñ laa ne tey fii wàcc na sant yàlla rek ah. Bon appétit. Bon appétit. ak mën kay. mu ne. kii boo lii lan la. lii lan la li nga gis du añ loo gis de am na porte aller waaye day am retour barki dem moo njaay da jëndal sa yaay ay saaku ceeb ak dund gu bari yóbbul ko yaay may xooloo ma xooloo sama mbokk xooloo dara dootuma toggati ci kër gi. ñu daal nga ma liggéey lii commencement la. ñu daal nga def. waaw. baax na léegi sama xaar jox sama dépense. jox ma sama boobu dépense. la xel bu xam nga ne. ah boobu la xel. dëkkandoo yi ko togg waaye yow yaa koy lekk dépense nga may laaj fekk ma sama néeg du maa aye yéegal jël si ko gisoo ko dara lii commencement la maa ngi lay xaar nga jël sa dépense. ngoon ba ngoon. waaw kii moom nii lañ koy bàyyi mu ne ci kër gi def lu ko neex nit ñi wóor suba ba ngoon lii. May li ma gis mooy xam naa ko bu defee nii rek décidé na maanaam mën na maa rey ci zéro yow jéem a la préparé rek boo defee ma jéem a fanaan sa néeg. oustaz ayewu ma def xool leen ne te bëgguma tooñ. non du ma def dara damay tëdd rek. maa ngi dem jënd ji lu ma def man lii mënuma koo fanaanoo dëgg fa yàlla. man kay su ma ko woon dem si bay faali sax ndogu parce que Ago mu ngi may woo ma koy dankaaf. kër gi mënuloo am ndogu normal. léegi voilà léegi booy lal suuraale la moo ñëw tëdd si nekk. non damay live te yow sooy nelaw da ngay xaram quoi dama bañ bruit bi dugg ci kii bi gars yi xam nga rek réseau la affaire yi day dem. loolu nga gis. waaw loolu laa si. oui ma. tante amoo 200. oui ma. waxata tante maal ma mbaj. أستاذك مدام مدام أستاذك مدام مدام أستاذك مدام مدام أستاذك مدام مدام أستاذك مدام مدام